baax na sant yàlla rek li ma mën a xaw ma ko maa ji mais li mu bëri lan la. non Aline du moom ñii barke yonent Yàlla Muhammad Alioune Seye 2 warut a bëreeg ñii Quench yab bu ñu yab mooy. waaw li tax mu naan Alioune Seye 2 ñàkk adversaire moo ma boole ak yow ñu loolu danoo métti mais tontu wuñ ko de dañ koy travailler noppi war na duñ bëreeg moom dañ koy duma. damaa dégg sànq Modou Anta ne ma. waaw. booy ñaar Reug Reug. waaw. fa la Alioune Seye bokk catégorie googu la bokk ca làmb. boole ci roi des arènes. ma ne ko lay wax ni parce que Modou Lo ma ñuy wax roi des arènes. waaw. ba muy dégg daal ci Alioune Seye 2 mii la jaar. déggee daal li ci la déggee daal li. te maa la may lii Modou dina may Alioune Seye chance ñu bëre Modou ko dig. Modou ko dig. maa la wax lii. dama doon excuse. Modou ko dig. du waxantu de bii lu leer laa lay wax day bëre ak Alioune Seye 2. mais combat bi est-ce que yaakaar ngeen ni. waaw moom la soo bëggee dégg-dégg moom lan entraîné. droite bi ma Alioune Seye 2 doo altine bii passé moo gën a dal sax bu li rim la ñuy nekk sato. parce que dafa ma jaaxal sax ba léegi. waaw saa bu jékki-jékkalee bu lancé droite ngeen ni ko baaxul des na. voilà kon xam ngeen ni droite bi saa bu dalee. lu mu travail ndax xam na ne Quench daa diib dafa diib bu indee arrêt de gauche balaa indi droite da lay jox kanam gi manto bi. mais kon si ñëw ba ci biir làmb ji ruux bëre bi. waaw parce que daa sóor xeex bi. waaw dafa sóor xeex bi. Quench fu mu dem ak fu mu mën a lii loxo Alioune Seye 2 lay wax nan ma ko téyel. kon liggéey na loxo yi. non làmb ji làmb teg la gisoo heure bi ñu ñëw. loxo yi daa am tooke. gis nga heure bi ñu ñëw. waaw heure bi ngeen ñëw màcc. waaw day jaay ceddo nekkul ceddo. man tey maa jaaxal. gis nga heure bi mu doon dalaw. taamul ma jaaxal. njëkkante dugg la doon bañ. daa ko ma ci seen cumbukaay kooku buy ñëw ci lamb vol lay jël avion ñëw. waaw loolu kooku nañ ci fa la ko jëlee. code la kooku nañ ci def code kooku code lañ ciy def. fa la ko jëlee. mais Quench xam nga lan laa koy wax. ki ko daan. war na koo daan. waaw dëgg la waaw. moo ko jiit ci làmb. foofu moo ko jiit ci làmb foofu. dëgg la Alioune Seye 2 daan Quench jarul muy sibile sax. déedéet. ndax loolu nekkul loo xam ne da koy jomm. mais Alioune Seye ci coono lu mérito la da ko mérito. Quench na góorgóorlu waat nekk toog na fukki at ak ñaar kenn daanu ko. dëgg la de est-ce que yéen xaw leen tiit Quench ñëw indi supporter. waaw ni mu def stade bi déedéet ñun dañuy dox ñëw. ñun duñu mën a ngaaka fii lañ dëkk. ñun dañuy dox ñëw fii lañ dëkk Quench mënut a jugee Bargny ëpp ñu supporter ëppul dara Aline xam nga ma la wax ëppul dara Aline mais moom ñun dañ koo jàng te moom jànguñu looloo ko rey. daa mel ne xamu leen de. voilà dañ xamuñu. ñëw nga sama wax ja de. dañ xamuñu de dañ koo jàng te jànguñu biñ ko xoolee open press am. waaw nam doon satoo. waaw nam doon satoo. waaw foofu lañ amee ndam. sato open press ba. sato open press ba. bi muy satoog paa bi noonu. waaw nga gis ko nii muy arrêt de gauche di yéex muy diib ñu ngi ko doon seetaan direct foofu lañ amee ndam. cey lamb bu bëri mbóot. waaw loolay secret. majji ci loolee. maa ngi nii rek sant yàlla bu baax. dama laa nomm nag. oui maa la raw maa booy. yow suma xarit nga. loolu la yàlla dogal. yàlla def ma bëggal la sam bopp. laay ndeysaan fii la ëppee nag. dëgg la ndax yow suma rakk nga. suma xarit nga. nit ku neex a bokkal terrain bi nga. am nga cër aussi. te jox nga nu cër. mais cër boobu nga nu jox nag jàppal ni delloo nañ la ko ba mu mat. waaw barke borom Touba. Alioune Seye 2 Quench. waaw Alioune Seye 2 Quench mooy li ma wax rek. au départ laa leen ne Alioune Seye numéro 2 bis bu xeexee Quench avantage am la. parce que Alioune Seye numéro 2 boo xoolee 3 combats yu mujjee bëri yëpp contre Zos. contre Issa Pouye. contre Modou Anta yëpp par kaaw la jeexee. kon tey combat am bu jeexee par kaaw du la bett. bon Quench moo waroon daw xeex bi. waaw parce que Alioune Seye numéro 2 moo ko ëpp relance moo ko ëpp jot moo ko gën a jot ay loxo. Alioune Seye numéro 2 bu xeexee Quench saa bu sànni benn kuum mën naa dal. li ko waral mooy dafa ëpp Quench relance ba pare xeexam dafa set wecc. c'est un bagarreur. bu set lay xeex. tey bu Alioune Seye numéro 2 dooree Quench mu daanu du bett kenn ci làmb. dëgg la parce que xeex bi daf ko mane. ñu bëri dañ ne woon tey jii bu bëggee dara ci Quench il faut mu xeex ak moom bagaar ak moom. bagaar bi moo ko ci mën a may dara. dëgg la boo xoolee sax Quench benn instant daw na xeex bi ba sonn Quench li mu bëggoon mooy jàppanteeg Alioune Seye numéro 2 pour bëre ak moom. waaw mais Alioune Seye may ko loolu. waaw may ko bëre bi de. saa bu bëggee jàpp da koy génne. waaw da koy génne xeex ak moom parce que xam na ni xeex bi moo ko gën a arrangé parce que. Quench
miin na gannus bi. ba pare Quench miin na jàppante taxaw bëre. waaw taxaw bëre avantage u Quench la mais taxaw xeex avantage u Alioune Seye numéro 2 la kon ñu ngi félicité Alioune Seye numéro 2 c'est la loi du sport. dëgg la Quench 2012 ba léegi déggul muñal. waaw am na ñoo daan bëreel di leen daan. seeni mbokk ñoo leen daan jàpp di leen indi waaw mais depuis 2012 la gëj a dégg mu ñëw moom Quench ndaanaan la boo xamante ni 2011 waaw 2012 rek waaw benn la quoi man ci li ma jàpp 2011 ci la gëj a daanu waaw 10 000 problème contre 10 000 problème ñi mu daan dañoo yoroon seeni mbokk di ànd ak ñoom di leen indi ci stade bi mu leen di daan ñooñu Quench gënu leen Quench champion la Quench mbër mu yaru la Quench mbër la moo xamante ni saa buy bëri gis nga ni muy def arène nationale bi kon kooku warul di gëj di bëri ci biir arène nationale bi li ma koy ñaanal mooy yàlla may ko beneen combat incha allah parce que dafa war di bëri waaw combat bi combat déclenchement la woon ci Quench combat déclenchement la woon ci Alioune Seye numéro 2 waaw te macha allah jàll na xam nga tey Alioune Seye numéro 2 mënatoo ko wax dara li war mooy VIP yi nañ ko may sens Quench fils de Balla Quench Sokh Quench Diène Kaïré revanche ba waaw yooyu yëpp ay combat la yooyu yëpp ay combat la yoo xamante amateurs yi buñ ko bëggee mën naa nekk surtout Quench Diène Kaïré aussi combat bu neex la pour revanche bi revanche combat revanche bu neex la bu mënee nekk Quench fils de Balla mën na nekk franchement am na ay adversaire am na ay adversaire moom Quench waaw li ma la wax rek Alioune Seye moom fi mu nekk nii wax dëgg yàlla VIP yi nañ ko may sens mu bëri parce que yàgg na ci làmb dafa am retard ci làmb am retard ci làmb tey moo tax boo xoolee 2006 ba léegi Alioune Seye numéro mi ngi bëri ak ay champion dugg tournoi classe bëri ak ay mudu xarañ loo kon kooku dafa am retard ci làmb mais franchement fi mu nekk nii moom il est temps VIP yi may ko chance mu wane boppam Alioune Seye numéro 2 ñu ngi koy félicité bu baax a baax ñu ngi koy félicité waaye Pikine jamono ji waa Pikine booloo bi ci sëñ ko waa Pikine booloo moo leen jëkk Pikine bu nu booloowee ku nu dajal mën nañ faa am dara Pikine bu Ama Baldé di bëri Eumeu Sène génn jox ko xalaatam Boy Niang génn jox ko xalaatam Sokh génn jox ko xalaatam et tant d'autres am na yeneen champion yoo xamante ni ñu ngi ci biir Pikine saa bu kenn di bëri nga gis ne ñoom ñëpp ñu def mobilisation bu doy waar ñëw génn mën nañoo am ndam moo tax si combat bi seen combat la et puis combat capital parce que bul fàtte ni ci ay défaite la ñu jógee Ama Baldé ci défaite la jógee Boy Niang ci défaite la jógee Eumeu Sène ci défaite la jógee contre Tapha Tine donc kon Pikine ñoom ñëpp nañu def benn mobilisation ñëw ànd ak seen mag Eumeu Sène ñëw jàppale ko ci bisu le 5 pour xam nga waaw lamb waaw image bu garaaw ëppam presse su Ndiaga Diop waaw démb mbëru Pikine yi gis ñëpp a ñëw waaw parce que dañu xëy na dañu waxtaanaat seen biir parce que ñoom partagé wu jigu leen Pikine saa bu ñu départagé wu li ma bëgg a wax mooy bu ñu xaajaloo maanaam pour ñu jël ay défaite dafay yomb. dëgg la de mais loolu ñëpp la c'est l'union qui fait la force. même ay nit même ay nit bu ñu bokkee ndey ak baay bokk benn kër. te ànduñu doon benn say. pour nga boole leen. dafay yomb. mais loo mën a gis fu mu mën a doon. bu ngeen àndee doon benn say rek yàlla mën na leen defal ndam tey Parcelles boo gisee dynamique de victoire yi ñu toog. boo ko gisee li ko waral moom mooy booloo bi nu booloo mais Parcelles xoola bu Modou Lo di génn. ni du mais Talfa gamer bi rek buy bëri Parcelles bi ñëppay génn mais Franc combat bii gëm naa ni Parcelles ñoom ñëppay mobiliser wu. parce que combat capital la ci moom combat déclenchement la. parce que ku xam Franc xam ni Franc ak Reug ak wujju lañ Reug bëri na ak ki nga xamante ne moom mooy Bombardier daan ko avec la manière donc tey jii jox nañ ko Franc dafa war a ñëw réussite li nga xamante ni tey moom lañ ko jox la Reug réussir Franc daf ko war a réussir parce que bokk na ci li koy génne ci combat boobu moo tax man la Parcelles fi mu nekk nii écurie yëpp war nañoo xool ci ñoom ci mobilisation ci seen mbër am combat ñu jàppale ko mais loolu mooy dëkk bi loolu mooy réew mi comprendre nga ñu bañ di xaajaloo bañ di ñëw naan la moytul Eumeu Sène moytul Ama Baldé sa noonu la moytul Boy Niang sa noonu loolu day féewale ay xol te loolu doxalul làmb comprendre nga mais la preuve suba
open press Eumeu Sène moo Pokola ñoo ko bokk ci benn stade mais loolu leneen la xam nga am na ay journée yu neex yu nekk suñu kanam mais ci Talfa Youssou Ndour Talfa Youssou Ndour gamer bi mooy raw Alioune Seye Quench nga xam nga Youssou Ndour mbër wet lay bëri te Youssou Ndour dafa nekk mbër moo xamante ne billaay wallaay mayul benn xale dara barki démb Mor Kankang bi ko bawal ngémbe indi ko gis nga la Youssou Ndour bëri ak moom te Talfa li ma gën a yéem ci moom mooy mu bëreel daf lay jéem a agressé mais Talfa est-ce que dina agressé Youssou Ndour wala est-ce que Youssou Ndour dana ko may mu agressé ko mais su arbitre génnee seen diggante man ci li ma gis mooy Talfa day dagg jéng yi wuti daw attaqué ko parce que loolu moo ko mën a may dara ci combat bi parce que Youssou Ndour du mbër muy bëreel benn daf ko man du mbër muy bëri di ko songu wet daf ko man mais damay ragal daal wër ndomba am ci parce que Talfa dafa gaaw Youssou Ndour bu sàmmul wet gi rek à tout moment Talfa mën na ko wër ndomba mën na ko bëtt wër ko ndomba en tout cas lamb ji neex na tey maa ngi félicité Gaston Xaali Meng le Donkin de l'arène di félicité Makan Meng mais tey lamb lii mooy culture lii mooy lamb mais claf bi dafa neex mais tey ku la ne woon Caatu Yaraax dina daan Caatu Yoof mais yow doo ko gëm xam nga Caatu Yoof tey il a mal lutté xam nga lu tax parce que li mu bëre waale la xam nga lan la bëre waale parce que maa mën booy bi Sénégal gépp nee nañ maa ko man loolu erreur la bu ko def ku koy bëre waale yaa ngi ci erreur xam nga ñëw ñu jël favori bi waxuma la sax sa combat bi mais favori bi ci claf bi yëpp Caatu Yoof lañ ko jox est-ce que loolu du la naaguloo nga ñëw booy bi ñëw bëre yow ci anam boo xamante ni dafa doy waar moom sax jëli bi daf ko bett moo tax après gisoo réaction bi mais nag Caatu Yaraax dàq naa li mu def bëri nga sa adversaire daan nga ko war a ko dóor bul ko dóor waaw parce que boo xoolee dóor boobu mu ko dóor moom merloo Caatu Yoof parce que Caatu Yoof loolu wax kenn xamewu ko du ko def comprendre ba pare ba jonde san jom jee bëri taxaw na ci géew bi lu yàgg ni du génn waaw parce que surprise bi daf ko bett lamb dafa bëri ay surprise Doudou Sané ñu ngi koy félicité fan la jëm Doudou Sané xam nga mooy sànq si ma reportage maa ngi koy wax ma ne leen Doudou Sané dafa miin lu simple dafa miin bërik ponkal miin bërik léger Doudou Sané dafa miin garnos gi dëgg la de ba pare du mbër moo xamante ni lu simple bi rek la miin mais non seulement tey ni mu bëree da nga xam ne kii mi ngi jàng xeex bëri na ci lu simple bi ñoo xamante ni ci seen xeex day des mais ci biir loolu ñu ngi jàngi xeex Doudou Sané tey wane na ko ba pare Garga 2 pour man tey il a mal lutté parce que dafa ñëw woo waa ji ci xeex te xeex bi nga ko indil assuré wul toggoo ci say tànk mais luur bu toll ni Doudou Sané sa waay bu la remiser boo amul assise da ngay toog mais loolu lépp lamb la c'est la loi du sport ñaar ñuy bëri il faut kenn ki juum kenn ki am ndam mooy féliciter Ndiaye Tine aussi waaw tey jàmm gëy bëri na Ndiaye Tine bëri na booy remplir na seen contrat vraiment Tëngéej man nga ñu ay jàppale ci non ba pare tey mobilisation bi nu def tey gis nga tey ñi indi gàmmu gëy yëpp Tëngéej ñëpp a ñëw écurie Songane Gueye bi ñëpp a génn ñëw jàppale ko parce que bis bi dafa nekkoon bis boo xamante ni dafa am solo ci moom war wuñ perte combat bi parce que seen première journée moom Ndiaye Tine ñoom ñaar ñëpp a manqué ko ñoo perte kon tey ñoom ñaar ñëpp kenn amul woon droit def erreur mais bëri nañu def nañ li ñu war a def lépp Ndiaye Tine la yàlla jox ndam ñu ngi koy féliciter di encourager ki nga xamante ni moom mooy Gamou Gueye waaw c'est la loi du sport vraiment tey claf bi neex na mais léegi nag pour ñu départager claf bi il faut ñu jéem a dem ci troisième journée bi il faut tamit Doudou Sané ak Ndiago Dollé bëri le 18 comprendre nga dabbuwaat claf bi après ñu jéem a départager li nga xamante ni moom mooy claf jërëjëf en tout cas tey bés bi neex na am na solo may féliciter aussi sama frère Ndiaga Niang tey baayam la ñu tuddee woon drapeau bi waaw mais yàqu ci dara waaw tey li fi am lépp Serigne Modou Niang ko liggéey waaw sa baay bu baaxee def lu baax ci réew mi ñu koy dellu njukkal ci réew mi yow nga ay doomam te yàquloo ci dara Ndiaga yàqu ci dara parce que tey gis nga tey Pikine gépp a génn ñëw gunge ko ñëpp ko gunge vraiment ñu ngi koy ñaanal tamit suñu borom moom defal ko jàmm ta kàttanal ko amal ko fépp fu baayam tegoon tànkam ci lu baax ci réew mi mu teg ko fu ko raw ci barke yonent Yàlla Muhammad kontaan nañu doon rendez-vous bi demee la incha allah fële ca stade Alassane Djigo mais après mais le premier mais Jàmbaar production moom moo wootee Franc ak ki nga xamante ni moom mooy Bombardier mais Talfa Youssou Ndour mais yow combat yu neex mais Albourakh Events bul fàtte ni le 5 la woote am na lu ko bett mais Albourakh am na lu ko bett mais booy quoi qu'on puisse dire gis nga booy Jacob Baldé booy Jacob Baldé c'est un très grand champion combat bi ma gis bu amee encadrement bu baax amee staff bu baax
Jacob bi mu futtee ko dama ne tey Jacob dafa yokk doole bi yokk masse bi Jacob lan moo waral mu yokk masse parce que luur lay bëreel. dëgg la ki muy bëreel champion la Albouri mbër kaamil la mbër daf ko woo ci xeex tey xeex bu métti nag moom Albouri mais Jacob du ragal. Jacob bu dee encaissé 1000 coups. ci la gën a mën a nekk ci combat. dama ko fekk salle bi mu entraîné mu toog man ko lu tax nga jël Albouri. mu jooy man ko looy jooy man ko Albouri la mën ma da koo jël day yàq sa lamb. man ma su ma ko daanu bàyyi lamb. waaw parce que gëm-gëm la gëm-gëmam la waxee te la mu gëmoon tey wane na ko. vraiment ñu ngi koy félicité bu baax. ndaanaan la doomu bërikat la Papa Baldé ko jur. baayam ndaanaan la woon ci bëri waaw def lu nekk ci mbappat comprendre nga dafa doon lu bëri. Jacob dafa mën a bëri boo xoolee li mu bëri tey ak ki nga xamante mooy Jacob ba ak Albouri da ngay xam nit kii dafa doon lu bëri dafa nekk ci deretam tey daal bis bi neex na ñu ngi naanal jàmm ñëpp ci barkin ci Yàlla Muhammad góor gu baax góor gu yiw góor gu tedd ne woon na lu waaye am ci àddina te amuloo jàmm bolee boo jaay ko jëndee ko jàmm te xam ne lu dul jàmm ko gën kon yal na yàlla delloo si jàmm ci biir réew mi yokk jàmm ci biir réew mi yokk sutura si ci barke yonent bi àdduna nag marché abu lu fi waaye jaay lu dul baax soo ko wàññee gis ci pertement kon nañu sax ci jàmm yàlla nañu sax ci jub nañu sax ci mbaax waaw ndax anglais bi sax dana happiness is when we happy together yàlla na jàmm yàgg